waaw Seck gis nañ nga dugg ci kaaf gi jël xët yi bëgg a teral muus mi waaye nag loolu daf ñoo jaaxal ñun waa Sénégal wépp ñu bëggoon a xam lan moo waral nga jëlee xëti bi ci kaaf gi bëgg koo yóbbul ki nga xamante ne moom mooy terroriste bi nan lañ ko joxee xët yi lan moo waral loolu Seck ban changement moo am ci diggante bi. asalaamaaleykum mbokki sénégalais yi maa leen nuyu bu baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkk ci yéen Souhaïbou Seck fii ci Touba ñu ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp di jëlee nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi nga xam ne waajuram lañ ma tuddee barki démb dimanche damaa recevoir këram ma jàng fa njàng mu neex ba mu bëgg lool yëkkati ak xasida gu ñaan nooru daare ni jox ma ko léegi nag waxoon naa vidéo bi am na ñoo ko seetaan ñu bëri xam naa ma ne ko sëñ bi te bu doon yow muus mi du doon rek muus mi tey jii du ma la siyaare bu neex bii te siyaar bi nag dafa neex te dala ala daw me ndax image la boo xam ne maa ngi toog sëriñ bi toog may wax muy reetaan te loolu wax dëgg yàlla lu sedd sama xol la ndax loolu waxuma la man Souhaïbou de waaye samay sët ak samay sëtaat bu ma demoon ba jóge fi bu ñu seetaan image boobu seen xel dana dal ci seen maam ndax amaat yaakaar ci man ndax jëmm ju sell ju baax jooju nga xam toog naa di wax muy wax ma image mu fiy des fi ba yomal xëy am nga xam Serigne Samad man waxuma la waaye bëgg gi ma ko bëgg rek nga xam dama ko bëggoon a bëgg goo xam sama xol ma yàlla dogal ma dem ba nga xamante si nii nag toog na ma toog muy wax te loolu nag bu amee gannaaw yàlla muus mii sama gannaaw nga xam ne moom laa bëgg moom lay teral fan yi moom moo tax sëñ ne ma nag dañoo bëgg nga libéré ko waaye nag wax dëgg yàlla ku la alxuraan ne hal jazaaa'u l-ihsaan illa l-ihsaan ku rafetal ku def lu rafet delloo ko lu rafet te muus mi lu ñaaw la bëggoon nag moom kon nag fa lu rafet juddoo ci kon nag man dama koy teral ko ba mu tedd laay def di ko jox ci xët yi muy lekk bu baax a baax di ko jëndaloo yàpp. kon daal su ma déggee wax ji muus mi grâce à muus mi moo tax nga toog ak sëñ Abdou Samad ba mu teral la. kon léegi teraanga boobu nga bëgg a delloo ki nga xamante ne moom mooy muus mi. waaw Seck reconnaissant nga nag. waaw loolu laay delloo muus mi ndax it loolu bu muus mi amutoon loolu mënta nekk am na ñu naan nag sëñ Samad dana ko libéral muus mi mu kii ndeysaan ñooñu dañoo xamul rek. moo tax mu war a leer fii ci Sénégal moo tax mu war a leer ci Sénégalais yi ndax murit teraanga la xam. waaw murit teraanga la xam gis nañ fan yee jàll am na benn actualité du fi amoon koo xam ne si dañ kaa fa mu nekkoon nga xam ne dañ kaa dàqoon ci turu sujjootal ab murit loolu nan la ko murit def te dañ kaa teral waaw murit dañ kaa teral am na benn murit bu ko jël sax jox ko ay weer yoo xam ne da koy tëdd këram du ko dallu ñu koy fay wutal ko liggéey. te murit boobu sax fa lañ bëgg mu ñëw mais xaaj bugaan nga war a dem seen TV leeralal gaay ma war a dem ci télém ba ci gaaw gi jëm incha allah rabbi samedi damay dem seen TV dafa xam ne lépp leer libération muus mi ku bëgg a xam kañ la na ma kar seen TV fa lay leeree. ku bëgg a xam kañ la ñuy libéré muus mi na la kar seen TV samedi ban heure. samedi incha allah rabbi rek ci 15h bi xam naa mooy émission bi naa wane ma danaa fa leeral lu bëree bëri fii dañuy tënk rek. émission toll na ci foo xam ne boo ne woon sa soxna si bu mu fanaan ci kër gi barke alxuraan du fi fanaan ndax maanaam man damaa am ab cër ci moom ndax waajuram lañ ma tuddee ma xam Serigne Samad bu baax ci dëkk bi ñi nga xam ñi muy faj ak sëriñ daara yi ak donga daara yi ak jàkka yi keroog rek bi ma toogee noonu rek muy recevoir bi rek am na benn kuréel ba fa doon njàng nga xam ne ay étudiants lañ jóge université bu Bambey fa lañ jógoon noonu njàng ma noppi njàng ma neex lool Serigne Samad ñu wan ko benn papier boo xam tey dañoo waroon a defal ko pour am mbaar mu ñuy defar ci biir université pour di fa jàng alxuraan Serigne Touba xam ne sama kanam la Serigne Samad jox leen fukki tonni ciment sama kanam ñu leen maa leen ko jàppalee. maa ko tàmbalee barki alxuraanu karim loolu man maa ko fekke kon ku mel noonu sëñ bi bu ma ñëwee non Souhaïbou Seck libéral muus mi muy ñu tuddee ma waajuram te sëñ Souhaïbou dégg naa sëñ Bassirou Mbacké xel ko mu ne sëñ Souhaïbou këram defoon na fa benn xabb goo xam ne pour picc yi di naaw di dem ak a ñëw picc yooyu noonu ñooy naan ci xabb googu noonu léegi xabb googu sëñ Souhaïbou bu defee la sama turandoo sëñ Abdou Samad ma jàpp am muus fii di sama noonu nga xam ne nii maanaam li ma jiyee noonu muy ray ko sëñ Abdou Samad ne ma nañ bàyyi muus mi dama koy teral ba mu tedd waaw ndax murit ñun teraanga lañ xam wallahi wal xasimi muus mi depuis boobu sëñ Samad waxee ba léegi lekkutut ay jën lekkutut ay géej muus mi li muy lekk instant bi mooy li ñu ko jàppe woon muy xët yi ñu jàppe woon muus mi moom lay dundee. pigeon bu seer lay lekk. xool ma ci seer gi man damay dugg ci kaaf gi rek lu ma njëkk a jot dama koy jox ndax man damaa kontaan ci jëf jooju nga xam dafay des muy lu rafet li ci des damaa kontaan ak Sénégalais yi ndax Sénégal yëpp xam nañ ma man fi ne bu ma wàccitee ci dëkk Sénégal fu ma wàcciti du ma tumuranke Sénégal gépp nag laa wax région Sénégal yëpp amoon bu may wàcciti naan damay tumuranke ndax fenn fu nit woowee na am na fa ay groupe yoo xam ne soppee Souhaïbou Seck
am naa ay groupe yoo xam ne ñu ngi naan si sekk ñi may jàppale te loolu bu doon noonu bi est-ce que dinaa ko am. waaye nag muus mi daa mel ni dañuy rester vigilant tamit. waaw kay danañ ko loolu sur libération bi seen TV lañ koy leeralee li ci des mooy sam noon sénégalais yi ku am sam noon da nga ñaan yàlla musal la ci ay pexem waaye bul ñaan yàlla mu rey ko mukk ndax muus bi tey bu ma ko waxee est-ce que danaa siiw est-ce que nit ñi dañ ko xam bu ma jaaxoon muus bi rend ko est-ce que man boobaa man lii ma am ak sim son recevoir gi ma recevoir ak sénégalais yi xam ngiñ ma xam ak maanaam fan yi nga xam ne actualité international ak national ci réew man la loolu sama noonu moo ko may kon am noonu da ngay moytu ay pexem te nag nga bàyyi ko muy dund parce que yàlla moo am bakkan waaye am sam noonu naan da nga koy liggéey ak da nga koy fexeel ak te yàlla du bind ci fukk comme ni ko waykat waye woon di rey ci juróom-ñeent boo ko fexeele te yàlla bëgg ko rey da ngay sonn te doo te du fi jóge kon nag rendez-vous bi seen TV lay doon léegi nag ñu wan ma leen teraanga ji nga xam ne moom laay def. ayca mbokk yi kon nag tunga na du teew ñu nataal xool leen ni Seck di teralee muus bi grâce à Serigne Abdou Samad mu Serigne Souhaïbou jërë ngeen. acca chers internautes comme ni ngeen ko gisee gis ngeen Seck dafa nag muus mi teraanga léegi nag Seck ñu bëgg a xam fan ngay tëjee ak ban rendez-vous ngay jox sénégalais yi pour libération nga muus mi. waaw di gërëmaat di santaat rek di wax ne booba léegi nii la fi nekkee ndax liñ ko jàppee woon di ko aaye instant bi dafa dagan ci moom te nag tànn luñ ko dara bu lekkut xëti danañ ko jëndal yàpp mu lekk parce que dañ koy teral nga Serigne Touba ndax ñun ay murid lañ te ndigal rek la ñuy jëfee waaye nag faaw ngi teral ko léegi nag rendez-vous bi nag moom. seen TV lay leeree incha allahu rabbi lu ci bëree ku ci am loo ci laaj sax dañuy ubbi téléphone bi incha allahu rabbi nga xam ba xam Seck maam day bëgg bës wala ab liggéeykat la loolu lépp danañ ko taxaw ñu leeral ko sénégalais yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di nuyuwaat ak di sant sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal waaw di nuyuwaat sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal Cheikh Awa Balla Mbacke. Seck joxe rendez-vous. waaw joxe na waaw kon rendez-vous bi seen TV lay am incha allahu rabbi fële lépp di leeree maa ngi gërëm Sénégalais yëpp di nuyuwaat ak di sant sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal di gërëm ñëpp incha allah. mais Seck gis nañu muus mi dafa agressif keroog jour bàyyi muus bi est-ce que duñu woo sapeur. waaw bu ko laajee nag ndax wax dëgg yàlla boo ko téyee booba léegi war naa am lu ko naqar daal waaye bu soobee yàlla sur libération bi danañu woo sapeur woo presse bi ñëpp ñu libéré ko grâce pour sëñ Abdou Samad Mbacke moom sëñ Souhaïbou bu ñu ko ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér barke Serigne Touba maamam